أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy aljawharun nafis tey mu fas yéene tàmbalee ci faraidu salaat yi muy faratay julli yi addu faraidi salaati limu faratay julli yoon rafu def na ko xam laakinnama suyuuxu waaye sëriñ sa ixtalafa wute nañ fii ci moom wa baaduhum lenn ci sëriñ sa zakara tudd na xamsata asara fukk ak juróom faridatan ci ay farata wal baadu lenn la tudd na sittata asara fukk ak juróom benn nee na li mu faratay julli moom xam nañ ko waaye nag sëriñ si moom dañ cee wuute ci ñaata la am na ñoo xam ne dañoo lim muy fukk ak juróom am ñoo xam dañ ko lim muy fukk ak juróom benn am na sax ñu lim lu ko ëpp am na it ñu lim lu ko yées ndax am na ñu lim fukk ak ñeent am na ñu lim fukk ak ñett moo tax mooy la kon sëriñ si dañoo wuute ci ñaata la waaye li ci ëpp rek booy dellu ci lim yi moom da ngay gis ne yiñ ne farata la moom ñoo ko bokkule waaye da ngay gis koo xam ne day lim bi kee du ko lim wala mu boole ñaar kaneen ñëw teqale ko yu demee noonu rek moo ci am waaye daanaka yi ñu wax ne farata la moom ñoo ko bokkule laakinnama waaye la nga xam ne zakara tudd na ko al axdari yu al imaamul axdari yi aati dinaa dëkk bii ci moom li yaxfaza ngir mu wattu ko asabi yu xale ba waaye nag man moom damay topp rek al imaamul axdari lam indi rek loolu laa indi awwaluha ba njëkk ca farata ya niyatuna mooy sunu yéene al muayyanatu yadi juñ ràññalte farata yi kon ba ca jiitu mooy yéene gi nga yéene julli farata gi kon yéene googi moom it farata la kon yéene moom farata la ci julli summata takbiratuhu topp kàbbaram ba al mubayyanatu ba di buñ béral moo allah akbar bu njëkk bi nga xam ne mooy kàbbaru armal moom it farata la moom gannaaw ba jàngale woon nañ ko ca laxdar yi jàngoon nañ ko it ca tasawudu sixaar moo tax daanaka du jar ñu di ci taxaw kon foofu lim na fi ñaar mooy yéene ak kàbbaru armal wa misluha am kemam la fatihatun fatiha it moom it jàng ko day nekk farata ci julli gi summal xiyaamu topp taxaw li ajli xaatay ni ñeel yile ñaar wala ngir yile ñaar kama nassa ni ki yaxale al imaamu imaam ba mooy laxdari rek la ci jublu kon bu ñetteel bi mooy jàng fatiha moom it farata la ñeenteel bi mooy taxawaay jàng fatiha moom day nekk farata bu juróomeel bi mooy taxawaay kàbbaru armal parce que dana la su ma xiyaamu topp taxaw li ajli xaatay ni ngir yile ñaar waaw mooy fatiha ci boppam jàng day farata waaye taxawaayam ba day nekk farata kàbbaru armal ci boppam day farata waaye ab taxawaayam it day nekk farata kon taxawaay bi day dellu ci fatiha delluwaat ci kàbbaru armal waa dudd na nga lim rukoan ruko summa rafan topp ak yëkkati ko minhu ci ruko nee na bokk na ci farata yi ruko mooy sëgg jàpp ci say bëtiwam siggi ci ruko boobee boo rukoee ba pare nga siggi googee ba tey farata la was judd na nga sujjoot alal jabhati ca jëba dégg nga war fante nga yëkkati ko min tukkee ca sujjoot ba waaw sujjoot ci sab jë mooy sujjoot ci suuf jël sab jë ak say tànk yu demee noona say loxo teg ci suuf sujjoot boobee farata la waaw siggi ca sujjoot boobee it farata la boo sujjootee ba pare nga siggi googee ba tey it farata la wax dana nga lim min ha mu bokk ca farata yi al i'tidaal yamoo
waaw yamoo ba tey moom it leeraloon nañ ko ba tey bokk na ci farata yi julli yi wa kazaniki noonu la addu tumaninati limub ak dal waaw mooy nga lim ak dal addu tumaninati limub dal waxi saa jàppeef na ko wax noonu jëre ci ñoom borom xam-xam yi kazalika nee na ak dal bokk na ci faratay julli yi boo rukkooyee da ngay rukkoo ba ku la gis xam ne yow mi kat dangaa rukkoo dangaa sëgg waaw say cër yamoo boo siggee nga siggi ba taxaw jonn ba ku la gis xam ne kii kat daa taxaw nekkut ci diggante sëgg ak taxaw déedéet dafa taxaw jonn ay cëram yamoo loolu mooy intidaal cër yi nag maanaam ponk boobee boo ko defee ba ku la gis xam ne da nga koo def nag diir ba nga fay amaat waaw moo tudd atumaanina ak dal al intidaal mooy yamook cër yi day nekk farata waaye dal ga nga fay dal taxaw fa ab diir moo xam ca rukkoo bala moo xam ca sujjóot bala moo xam ca siggi ca rukkoo bala moo xam siggi ca sujjóot bala diir boobee nga fay defaat mooy atumaanina ak dal ñaar yëpp farata la mu ne kon tartiibu naa ak sunu toftale baynal faraay di ci diggante farata yi toftale farata yi mooy da nga gis ne da nga kabar armal ñu ne farata la taxawaayam jàng farata la teg ci lan jàng faatiha ñu ne farata la taxawaayam jàng farata rukkoo ñu ne farata la sigg ci rukkoo farata la dem sujjóoti farata la sigg ci sujjóot farata la gis nga ni mu toftaloo noonu nga toftalee ko noonu yi assalaamu mu ne ab sëlmal bokk na ci farata yi assalaamu aleykum julusoo ak jataayam ba min al tukkee ci al ilaa kum ba ci kum yaa xulaam yow as ngóor waaw assalaamu di commencé ci aba ba ci kum ba mooy assalaamu aleykum xam nga as la tàmbalee yem ba ci kum diggante boobu waaw wax assalaamu aleykum baat yooyu farata la boo koy wax diggante boobu it nga toog ko farata la kon booy wax asalaamaaleykum na nga toog toogaay boobu farata la foofu ñaari farata ñoo fi nekk mooy wax asalaamaaleykum akub jataayam wa shartu niyatin kon loolu la doon lim ci faratay julli wa shartu niyatin sartu bi yéene la dal alaami fa borom xam-xam ya xiraanuha mooy ak lënkaleem takbiratal ihraami kàbbaru armal yéene nag nee na dañ cay sartu mu lënkaloo kàbbaru armal maanaam booy tàmbali julli gi di yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp di wax allah akbar bu njëkk boobee mooy kàbbaru armal foofee nag fa ngay yéene waale ñoom ñaar dañuy ànd moo tax yéene mënee su koo wax lu ñuy fas ci ab xol la rek fas yéene julli loolu looy fas ci sa xol la rek waaye xam nga mënoo di wax allahu akbar ba pare naan fas yéene na maa julli ñaar yooyu làmmiñ moom mënta waxandoo leen ñaar benn yoon mënta waxandoo ñaar wenn yoon déedéet moo tax allahu akbar ngay wax waaye ci biir bi nga koy wax nag nga teewluwaale yéene ji huna fii intaha la jeexe haddul faraid li mu farata ya alaamaa ca la nga xam ne xad xakaa net li na ko al axdari yu al imaamul axdari al xaabil xulaakaay ji laq ak kawe kon nag nee na loolu yi la ci imaamul axdari limoon ci faratay julli kon ñu nit yooye lañ ci lim boo xoolee nag gis nga ne ca tasawudu sixaar dafa la limaale woon ne maa moom war naa yéene roy ci ilimaan wala daf ko limoon mu nekk farata te gis nga ne fii moom limaale wu ko kon yaakaar naa dañu taxaw foofu incha allah bu ñëwaatee kon ñëw ci sunna yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.